daqaar du wóom ki ko mëccul waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy ñax gu wow day lakk gu tooy ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg du xàmmee kenn ak kenn bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram borom këri ñax yi den ak ñoom ñëpp seen këree tàkk kon bi alquran ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqqahu fi diini wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci fas ko yéenee xam buñ ko xamee que nag buñ ko xam loo ba xam ko benn warugar rek lañ def des na beneen moo di wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim nañu dellu si yee ñi ci des waar leen ubbi seen xel jaa teg leen ci yoon wi buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen bu boobaa ñoom seen jaan wàcc nañ nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na digle na def na moom waru garam bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp moom bi ta